noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal tey fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali ak ku ko dénk baa ku ko laabiire ñu xam ne lor ak njariñ ci loxo suñu borom rek la nekk. luy gudd ba ñu war koo wàññi wala mu gàtt ba ñu war koo yokk ci loxo suñu borom rek la nekk. mooy joxe ku ko soob ak nu mu ko soobee léeg-léeg it mu téye ba nit defe ne da koo joxatut bu ñu koy wuy ji moomu subhanahu wa taala yàlla ñu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit di fàttali na léeg-léeg xol nii ak weñ di maaxe wala mu xumaag day dalab xol danuñ ci yàlla musal mandarga yi ñu koy xamee mooy xol su xumaagee wala mu maax bu dee ñaw ka la da ngay gis boroom tayal lool ci jaamu yàlla di tayal loo sax ku koy def waxuma jaamu yàlla gu mag gee mag nga xam ne ay farata la gàllu ku nekk waaye yi ci biir sax di ñëw ak a dem waxaaliwuñ ko limaaliwuñ ko ñoom ci seen pas-pas ya cay farata it bu munta ñàkk ba munta ñàkk buñ koy def dañ koy booleeg tayal gu mat sëkk ak yàkkamti gu mat sëkk. mooy daayira bi suñu borom di wax ci alquran am na lu ko jiitu waaye wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yurauna annaas wala yadkuruna allaha illa qalila mudabdabina bayna dalik la ila haula wala ila haula yoon ci yàlla musal. su nit ki ab xolam woowee nag léeg-léeg gën aw làmmiñam fen bi ba duutu mën a tudd yàlla duutu mën a jàng alquran duutu mën a def benn genn naafila goo xam ne làmmiñ a koy def yenn ci yàlla musal. su boobaa nag càggante dugg na ko goo xam ne su gaawul rek mu yóbbe ko musiba. am na fa alxuraan di wax ne bay tëja aay wala takun min alxaafiliin yenn ci yàlla musal. wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilgudwi wal aasaal wala takun min alxaafiliin. moo waral nag léeg-léeg suñu boroom ci mat gu njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat bu dee ndox muy ndox mu neex ndox day dundal nit du girub dundam rawati nag buy ndox mu neex njàngale moomu nga xam ne noonu la mel léeg-léeg day indi ay bis ak jamono yoo xam ne lu ca waaye jaamu yàlla da koy ful mu dabi la ko rawoon. ana ki nga xam ne nag moom waxuma la farata yi tayal gum ca tayal ba day mel ne jam ko def ga mu koy def sëñ te bañ dong nga tax mu di ko def it ne ci biir te tudd ay naafila ay ndollan ak i taran ay yokk-yokk lu mot a baal xel la. léeg-léeg mu ñëw ci jamono benn mu doon ak guddi ku ci mel ne laylatul qadr léeg-léeg mu doon weeru mat sëkk ku ci mel ne weeru koor ak yam àndal waaye léeg-léeg it mu doon fan yoo xam ne fan yu yama yam lay doon yoo xam ne day fekk nit jóge na ci weeru koor gën doon dàkk laylatul qadr te àggagut ci aji makka kàttanam mayeegu ko waaye suñu borom ci yërmandeem bëgg ñëpp mucc mu xëccal ko defal ko bis yoo xam ne lu mu sàggan lu mu tayal lu mu ñàkk positif ak tawféex sëñ bi wax léegi yàlla na ca la musal léeg-léeg man caa dàkk jaamu ci yàlla ñu fulal ko mu dabal ko lu bari. am na fu ñuy wax ci alxuraan wal fajri wa layaalin asri wa shaf'i wal watr wal layli idaa yas. fukki fan yooyu nag mooy fukki fan yi nga xam buñ nee taafeer weeru tabaski yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na nee na yàlla diggee na ci loo xam ne diggewu ko ci yenn fukki fan yu dul moom kenn mënu ko wër am ko ci fukki fan yu mën a doon bu dul fukki fan yooyu yàlla moom fukki fan yépp waaye nag wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar. bis yi gën ci bis yi nag léeg-léeg nit ñi di ko tànnee nu nekk am na ñoo xam ne bis ba gën ci ñoom mooy bis bañ amee diplôme sàngat bu ñu doon wut. am na ñoo xam ne bis ba gën ci ñoom mooy bis bañ amee soxna ñenn ñi bis bañ amee doom ñenn ñi bis bañ leen bëggoon a téye te far leen yolomal lim bi bare na ñenn ñu nekk ak bis yi gën ci ñoom waaye nag ñun jullit bu ñu dégloo njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ xam yan bis mooy gën bis yi gën nga xam ne buñ ko tuddee gën mooy
bis ya jaamu yàlla di gën a sakkane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bis yi gën ci bis yi suñu borom yi mooy fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski. ndax lan jaamu yàlla yépp a ca daje mboolem ponk yi moo ca daje. nit dana ca tudd yàlla laa ilaha illallah yu dul jeex allahu akbar laa ilaha illallah. nit dana ca julli kenn warante wu ko julli moom fu ab julli nekk day ànd moom dugg fa. waaye nit dana ca woor ndax sopp nañ lool ku ci woor bis sàngam ak bis sàngam ku dem ca waram xam-xam ñu dëkk bu leen ko laajee danañ ko leeralal. waaye ak Makka it di ponk bu mag ci diine ji it ca la nekk ci fukki fan yooyu kon la ca daje dajewut ci yenn fukki fan ci at mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fukki fan bis yi gën ci bis yi nag mooy fukki fan yooyu ba mu ko waxee nag saxaaba yi jaaxle woon nañ ci lool yéemoon na leen waaye ci matam ci wayefam ci wàcce boppam ba ku ne ñeme ko doxe ci bëgg ko te kenn mus koo yàpp seen xel dem ñu waxante ko nañ dem ca moom laaj ko ndax du waxe ba kanam ne ko waaw fukki fan yooyu ngay wax yool ba ca nekk nekkul fenn wala moo ci gën xanaa jihaad moom limaale woo ko ci mu ne kay ci la ko limaale xanaa boobu koo xam ne daa xëy bis rek bu bokkut ci bis yi moom ci bopp jëmi bopp mu génn yor lam am lépp di ko def fi sabilillah di ko joxe ba mu jax takk mu dellu si loxo yu neen wala farag dellu si waaye li mu fasul yéene kere daal mooy fas yéene tey li mu am na ko joxe fi sabilillah joxe fi sabilillah dara juutiwu ca sooy jox nga jox koo xam ne ku ko yitti wóolu te mënu ko wuti wala am na sax ba mënut a jóg di ko laaj kenn mu bàyyi yàlla ak boppam nga fekk ko fa ne ko foox benn lam yoroon lépp mu joxe ko mu jeex mu dellu si waat tàmbalewaat tous wala boobu mu ñëwaatul far jaare na fa dem ndax ñam war a jox dañoo bari ba far kenn xamatul fu mu mujj kaw ak suuf nee na kooku de moom ab yoolam mën na ëpp lu nekk. kon lañ ciy dégg mooy ku munta def ni kooku it bis yii bu jàllee it nay fexe ba bis bu nekk la mu am ak néew mu néew mu bari mu jox ca ña nga xam ne jox soxla nañ ko te mënuñ koo ñëw di ko wax si. waaye war nañ cee xoolaat suñu diggante ak suñuy julli nu mu demee suñuy koor ginnaaw lépp ngi ci biir fukki fan yooyu suñuy génne asaka ak suñu digganteeg ñi nga xam ne lu ñu def ñu bind ko kenn ku nekk xam na lam def ak lam tuub ak lam tuubagul. war nañ cee xool it ñañ ñuy nett ci ay at ñu defee ni ay léeb la ak lub déedéet dara du ca léeb ak lub lu am la waaye dañoo waroon gannaaw lépp ne dann joxuñu suñu borom rek. kon boog juróom-ñeenti fan yi ku ci nekk na gaaw fexe ba lu mu ci mën a def mu def ko ci mu yóbbaale ko bala ñoo àgg ca bisu fukkeel bi nga xam ne moom mooy bis bu mag bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma wax na ne woor tudd yàlla jàng alquran ci kudul ko aj ci biir weeru koor yi kay aj mën na ko def waaye koor moom bis yi ñu cay woor kii aj moom diggaluñ ko mu war waaye nee na koor moom mu ci bokk moom yàlla wax na ne lu doomu aadama def yéene ko def ko yéene ko defagu ko benn lañ koy fay yéene bu ko defee ñu fay ko tegal ko juróom-ñeent di ko ful ba mooy mat juróom-ñaari téeméeri yoon ba mu des koor nee na koor moom yàlla ci boppam moo ne moom moo ko moomal boppam donte moom lépp waaye moo ko moom joojee mu wax day wane ne koor am na lu ñu bari amul nee na moo koy fayal boppam kon bisi koor la bokk yi noonu ci def lu baax baaxe neefi la ca baax def ca farata baax noonu la ca defee ay caaxaan yéese moom la suñu borom di wax ne wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziqhu min adabin alim ku ca yéene def ab safaan te defu ko sax dana ca am payug ëllëg gu metti boo ko déggee mbugal rek la yàlla insha Allah musal ñu war cee góorgóorlu nag gaaw bala moo jeex ndax benn moo ne ci weer yu mujj ci atum jullit yi at nag bu jeexee yàlla rek xam ka koy fekkee déwén yàlla nañ ca bokk waaye xamuñu kenn ñu bari si ñun bokk xamul fu mu ñuy fekk xamuñ ba xam
danañ fekk ñu dem wala buy ñëwaat dana fekk ñu man lañ mënam déet wala buñ ko mënee dana fekk ñu tal ko waaw wala déet kon bokk nañ gaawantu bu fukki fan yee mat nag muy bisub tabaski gi ba bañ ci àgg ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weer wi teroo ku ko man tam fas yéene tabaski bu mu watu bu mu jemp bu mu leweku bu mu def yi mu àndal daal bu mu ci dindi lenn na bàyyi ca ba àgg ca bisu tabaski ga loolu lu muy tekki mooy day wane ni nit ñëpp waaj nañ ba jekk fas yéene jëfe ji ndigali suñu borom kon boog ñu xam ne bis la yoo xam ne bu ci dem du ñëwaat te yàlla rek xam ma baamuwaat ko fu mu ñuy fekk ëllëg déwén nag bis ba ci déwén nag mag ñi daan nañu wax ne soo ko waxee goon day defeen tabaski dong la waaye bis yi ci déwén ak bari yàlla nañ bokk ña koy fekkee waaye bu jàll moom jeex na yàlla nañu fi fekk déwén tañ man ko te tal ko te ñaan yàlla nag li ëpp solo ci mbir mi lépp muy nangu yàlla nañu fekk ñu nangu tayal niigan seet yoon wu gën a gaaw loolu lépp tayal rek loolu lépp li ko waral mooy ñàkk a nangu rek xol bu bañ mooy xol bu xumaat wala wow koŋ ba mel ni aw doj léeg-léeg mu dëgër koo xam ne boobu dóoree ak wañ sax day génne ay ferñaat yal na yàlla musal jullit yëpp ba mu bañ leen a dal leneen ci musal nag mooy waxuma farata yi waaye yi sew yi sewaan yi di ñëw ak a dem yëpp bu ci nekk bu ñëwee nga fexe ba màng lépp yal na yàlla dafa dégg topp te musi sa nekk bakkam te fekk loo na ko ay ati at te at musi nekk bu ñëwee ñu nangu te man koo def te tal ko te tam fekk ñu tal ko yaxfirullahu lana wa lakum wa lisa'il muslimina